dafay laaj mu ne ku am doom mu dellu 15 jours est-ce que dina mën a def rapport wala ñu ngi lay masu di la ñaan yàlla may la xolu muñ laaj bi nag dinañ ci amal ñaari njàngale mu njëkk bi mooy koo xam ne dafa am doom bi dellu kooku ak ki nga xam ne dafa am doom bi delluwul ñooyem dafa war a toog 42 jours doo di mën a reprendre couche am ñu ngi ko xayma ci weer ak fukki fan mu ngi méngoo ak li nga xam ne moom la diine lislaam wax muy ñeent fukki guddi yi pour nga mën a set mën a commencer def rapport laataa ñu ñëw ci deuxième njàngale mi pour gën ñu soutenir mën ngeen jaar ci bio bi pour fekk ñu suñu compte YouTube ngeen abonné foofu mën di ñu topp ci ki nga xam ne moo ñu sañsel tey numéro mooy affiche foofu képp ku bëgg tissu boo bëgg mën nga contacter ñaareelu njàngale mi mooy ki nga xam ne dafa am doom bi dellu kooku dafa war a góorgóorlu fexe def planification familiale lu tax mu war koo def mooy ki nga xam ne dafa am doom di nàmpal kooku dina am chance bénéfice ci méthode de planification maman mu koy garantir 6 mois yoo xam ne donte sax mu ngi def rapport mën na bañ a ëmb waaye ki nga xam ne allaité wul doom bi daa dellu kooku du am chance bénéfice ci méthode maman bi kon du am benn garantie ci 6 mois yi njëkk yi kooku bu amul chance day gaaw a ëmb te loolu gënul ci wér-gu-yaramam moo tax ñu koy digal dafa war a góorgóorlu def planification familiale